أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ومن كل من لم يحبني من الرجال والنساء. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أمرنا بالصلاة والتسليم على سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم وصرف وكرم ومجد وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. ñi ngi leen di nuyu ginnaaw ba ñu sante yàlla borom bi subhanahu wa taala julli ci xayru xalqillah seydina muhammad sallallahu alayhi wa sallam feddaliwaat suñu jaayanteeg Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul suñu yaakaar yi tey ak ëllëg. tey nag ñu fas yéene dellusiwaat ak yéen ci benn secret boo xam ne ki nga xam ne dafay gis ne yitte woon a daamaar maanaam yitte woon a oto te bëgg yàlla betti ko ak xéewal ba mu mën koo am incha allahu taala loolu ko tax a jóg. balee loolu nag ñi ngi lay ñaan nga aimé vidéo bi ginnaaw boo ko seetaanee. secret bi nag mi ngi nii incha allah da ngay bind aaya boobu nekk ci alquran di muhammadu rasulullahi wallazina maahu ashiddaau alal kuféeri ba mu jeex. waaye mboolem miim yi ci nekk yëpp da nga leen di ubbi ba ñu yaatu. bu ko defee miim bu ci nekk nga duggal ci benn baat ci ñaari aaya yi may wax. aaya boobu ñuy wax zuyyina linnaasi hubbu saxawaati minan nisaa'i ak aaya boobu ñuy wax saar boobu ñuy wax alam nasrah laka sadraka wa wada'na anka wizrak. soo bindee muhammadu miim gu njëkk gi dugalal zuyyina ci kaw dugal alam nasrah ci kaw comme nii nga xam ne moom ngeen koy gisee ci écran bi noonu ngeen koy jëlee ba mu jeex. soo noppee nga boole kook ndoxu radiateur def ko saafara te di ko sangoo incha allahu taala ci kàttanu yàlla. secret la boo xam ne secret bu yéeme la. waaye gannaaw loolu ku bëgg a leerlu ay mbiram def listixaar gu leer xam sa biddiw sa tabian say sarax say gàllankoor mën ngaa woote ci numéro bi nga xam ne mooy affiché. wala ku soxla garabu kàttan bu ñuy joxe muy faj gaaw a daanu définitivement. ki nga xam ne dafa bëgg itam jaaro yu am solo yi nga xam ne moom la ñuy joxe te mu aju ci wàllu wërsëg bayre ak protection. leen lu ci nekk rek ku ci woote incha allah dana jàppandi te livraison bi gratuite la. asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. jërë ngeen jëf.